booy bi ngeen di gis moom kat dafa tëboon ci kaw juge bi sonko ko lors de son jugement ci biir tribunal bi ba ñëwee di ko jugé waa dañ ko defal ay muselière comme ni ñuy defal xaj yi takkal ko masque defal ko ay affaire ci loxo bi teg ci chaîne ko tellement que ba yenn déplacement yi du ko mën. waa ji kat moom mu ngi tudd Redan moom il est âgé de 30 ans moom nag il a été diagnostiqué de bipolaire ak schizophrène. Bipolaire mooy nekk nit koo xamante ne nii mën na changer d'humeur d'une minute à l'autre. moom kat dañ ko doon topp ci violence conjugale et aussi violence sur d'autres personnes. jugement bi nag c'était le 3 janvier 2024 bii passé léegi nag ba mu xamee ne ko madame la juge da koy envoyé en prison ci la tëb nag daw jéem ko song. mais heureusement juge bi gaañuwul mais nag benn ci gardam mi dafa gaañu ba dañ ko hospitalisé. malgré incident boobu yëpp xew madame la juge décidé wul changer maanaam peine bu mu ko waroon a jox. cela veut dire que su ko neexoon mu gën a yokk peine bi wala gën ko indil ay problème mais defu ko dafa garder même peine bu mu ko naroon jox moom la ko jox. d'après les statistiques genre événement yi nag bëriwul lu muy am mais nag année yi mujj dañoo seetlu ne que attaques yi dafa bëri trop par rapport ak les détenus ak les juges. parce que y a certains détenus qui font des actes ignobles te après ils veulent pas assumer.